abuwa hamni tektale na teb yekati ku ko wala mu tektale ak soufiam niki anfu naqati ndaxte anfu naqati sabote turu sabote borom la dananu ko di wax ay yon sabab bo won ci ciosan gor gu rayon gelema seddel ko wa karam fek amna ben soxna bo xane da ko fonka di torop li ñi wax sen ab sen la fo won ayo mu seddel yap wa keur ga bayyi koko bañ ko jox dara mo ki njabotam nenañu dom je dik nak ganaw ga diko laaj nan ko sunu walla muné ko bob di rek ka fi dess de soyo bo nga jël soko bëgge nenañu mut buumam ben bakan def ko ca diko xëc di wetti bop gëlem ga ñu nan ñu ne ñu ñaawale ko ko ganaw ga ba tudde ko bakanu naga mom wajoji bakanu anhu naqati munaqari ko lol munu ci dara mudanturu alamam fof ba banu an fi naqati mujina don fami bo xani banu an fi naqati lañ len tudde koku do won non mason nañ ci jaar dal ha su ko defé kon an fu naqati turu sabote la kon laqab moy lu xamle kawek borom wala mu xamle soufek borom wute kun ye munesu ta xam yoy da ismu moy bu jogewul fen ni ki zeid kun ye moy abu fulan laqab moy bu ñu mujj wax ni lolu yett yoy moy don alam su fekkene nak lisim bi dafa don mufrad laqab bi don mufrad niki sa'idun kurzun sa'id moy tur amna ko tuddu won sa'id kursu moy laqabam kursu mom mo ci ciosan moy as mbousas sam kat mu dan ci def yobalam añam lolou mo don kursu ñu def ko laqabu sa'id sa'id kurs neena bu fekke na ku ci na muhrad la alam bi ak laq mana tur lismu bi ak laqab bi kon bo len di bolé di tuddu al idafatu idafa war la ci nga ni jaa sa'id kursin ñu ni nak lolo doyna war ndax mudaf ak mudaf ilayhi man nañu nek len nañuy nek len ghulam zaidin ghulam dafa bokku te zaid motax nga man ni khaleb zaid waya sud sa'id moy kursu moy sa'id ñu ni kon ala ta'wil al awwal bil ism wa thani bil musamma dafa melni bone jaa sa'id kursin ra'aytu sa'ida kursan marartu bi sa'idi kursin dafa mel da nga jaa musamma kursin rek kon bu jëk bi musamma lañ ko tawil bi mana kaza ka naka nonu al itba'u neena nak tofal ga dagan na ca waye amna ñu ni lu melni sa'id kursin ken war ko litba denga bila makhafa ci ludul ak jaq mom bok na ci ñi wax ni manes na ni jaa sa'idun kursun kon nak lu muy don badal ba'atfu bayan su de mo gëna leer bu fekke mom lañu gëna xam sa'id atfu bayan suko gënu la leer bo tul sa'iday gën la mudon badal wa awjib waral litba atfal in udifa suñu lafe ismun lisim nang ko ca def atfu bayan aw laqab wala laqab bi mulaf bu fekke ben da ci la waxuma la suñu lafe ñom ñaar ñepp kon ken munu ko lafeeti yet ndax ken du lafeeti su doon sa'id bu fekkon abdullah la ñaari ba kursun dik di laqabam kon nak bul ko lafe bulni sa'idu abdi kur abdullah sa'id del ken du ko bolé la kon kay itba tofal ko ca mu doon badalam wa atfu bayanu ngani jaa abdullah kursun ra'aytu abdullah kursan lolou ngay def wala laqab mulaf niki jaa sa'idun zainul abidin kon badal ko ca de wala nga foyan ko ca waye bul ko ko lafa mo ne wa awjib waralal al itba'a tofal ci le rab def ko muy badal ba atfu bayan in udifa su fekke dañu lafal ismun lisim bi ci bopam aw laqabun wala laqab bi ci bopam rawati na ñom ñaar ñepp buñu lafé niki jaa abdullah zainul abidin la tahifan bul jeng ci lolu ki andi wul yaagi de ya la tahifan alif gununu tanwin khafif la remplacer
لا تحيفن بالجنج مك ينقسم دنا سيدلو بتي العلم علم للمنقول ني جم سي بن بار بو نيو توخال من فعل سي فعل دنج نيكي شمر تورلا لسم لا واي فعل لا نيو كو توخال و لودك او حرف ولا لا نيو حرف توخال سي حرف نيكي لا لا مو نيك علم برب لا علم ابدك او المقول ولا متقل في مقول ما جمله جو خاني متون كلام سك نيكي شاب قرناها اكبر قنحره دودك كل لولو علم دناكو دون منقول من فعل او حرف او مقول اما نيك مرتجل نك موي تي دون تي سان خينا نيكي ngeteb tebni ngeteb tebni rek ni tay سعاد ولا غني أدت ابن مالك نانا وزر تجال كسعاد وأدت ومنهم من قول كفضل وأسد وزر تجال كسعاد وأدت علم دنا أم من قول دنا مرتجل مرتجل موي مستعمل أول مرة علما ولم ينقل من غيره لو خاني برمير فوادن كتب تب دفكو نكي سعاد رك مسيني كو دف لأن لدل ترو جيجين أدت مسيسو كو دف لدل turub ak gor tokhale wuñ ko waye aset alamu gor la ndaxam ba mujju mu don turu satiya qabila ba lepp waye dal manqulun min alhayawan alhayawan naka nonu alharis dañ ko tokhale ci sifa min harasa yahrisu fa huwa harisun alfadlu ñu tokhale ko ci masdar fadala yakhdul fadl kon alam barena manqul amna ci luñu tokhal من فعل ولا من حرف ولا من الجملة موم نك دا فا دوي لو فوفو لول موني با في بياني فصل في بيان حكم اسم الإشارة اسم الإشارة نكي هذا اك يمي لم بوليك يويل ak seeni soppiku ak seeni atté mulim seeni mufu seeni afraat wa zaa'i zaa'ihi ak zaa'uhu ak zaa wa ashir ngay wax jinjel de nga daf def ko mubtada ndax biha jidi gani wa zaa'i mubtada la ak zaa'ihi benen la luñu ataf la dañu dindi harafu ataf ba وذاؤه حرف أتمنيت ذاؤه وذا يو أشير جنجل بها أغنيوم إلى المذكر تي مذكر يو اسم دون اسم الإشارة مؤنس اسم الإشارة مذكر احتذان رويال احتذا مانا ولا سوق دفي مرسدر غني احتذاءن تي روي عرب تي سين واخين دينا أشير بذي إلى المؤنث دينغا مانام مدبنا مثال ني مانغاني زائر الرجل زائر الرجل ولا زائر الجمل ولا زائه الرجل زائه الجمل يدمنا نكي كيني هذاؤه الدفتر خير دفتري في كف قرم ماجد مصور هذاؤه الدفتر بيكاي بيكارني هذاؤه من يكون هذا الدفتر أشير جنجل تبات ذي إلى المؤنث نكبون ذي المرأة والذي الناقة كن كو أم خلقي أكو كو نياك نيوتي يم نحك لمو لو خون يمذكر لات خلقي مون بوكوشي ما تخمني هذا هو الرجل زائر الرجل ولا زائر الجمل خاني دال خلقي مون بلوشي سارت كي اسم سارت إلى أشير بذي إلى المؤنث سيبو عاقل ولا دو عاقل نكي ذي المرأة ذي الناقة وذه بطي بونو ذي المرأة ذي الناقة وذه موي بانغا كسرة ذي دانغا سكون هاك ذي دانكو كسرة عندك إخلاص فيف ددق وذات
mana zaatu ha denga niki bone zaatul mar'atu jile jigen wala zaatul naqat denga watihi denga watihi zihi kune amna ñetti lugada sone zihi rek wala zihi ci ikhlas wala zihi ci isba mad tih nonu tih tih wala ta ngene tal mar'atu wala tan naqatu yoyep dal gor ak jigen ño ci yam zihi ak ti ak tih dan ko da tuddati ak sheb ti ta ak ti kama tushiru ni ngay junje ila al muzakkarin ci ñaar ño xani ay gor lañu ya khabiru yow aji xamji comme ni nga len di junjele bi zaini zaini su ko defé zaini moy lisim juñu mawdo ñeel ñeel muzakkar yu ñuy juñ su ko defé nak est ce dana ñu ni tasniya la amna ñu ni dede taxut muy tasniya nak waye sifa la so xamni dañ koy yegal ci tasniya ci lera mana ishara la bo xam hakaza nakanonu ashirna nga junji bi tayne ak batu tayni ni ngay junje ak zaini ñaari goor na nga junje ak tayni ila al muannasain ci ñaar ñu jigenal dona maynin ci luddul fen wa bi ula ula'i lil jam'i ashir wa ashir junjal lil jam'i jëm ci mbolo ci ula ak ula'i waye batay su yobbo borom xel lañu niki sone ular rijal wala ulai rijal ci mad wala ulan ulal ibi ulan naqa mana ulal ibil du deug wala ngani ulai nuq jam'u naqatin mana xel gi du ci dara wa ashir lil jam'i bi ula ak ulai wa ashir junjal nak waqtasir gatagn lul ala al makanati ci bo beugé junjal place biha huna bihuna huna wala ha huna ak yamuy andal yoyu ismu lishara la ñu ni ah bo mané huna ma di won sarfu makan lañu ma daan wax ñu ñelako xon wax nañu deug di dafa am ñaari bo tamyizam moy ismu lishara la mawdi'am ci isti'mal dharf la nige dharf mom bi nisbati lil 'amil al waqi'i fi yawmu bo gisé ñu ni sarf la lil bi nisbati lil 'amal al waqi'i fi amma bu ci dara dugul nga ni wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ma fawlu bihi lak du sarf de waya bone sumtu yawman fa huwa dharfun bi nisbati lil 'amil al waqi'i fihi la dafa melni da nga ni sumtu fi yawmin amma wattaqu yawman turja'una fihi ken du ni ba'na huwa taqu fi yawmin kon bat dama la bëgg leralal ni bat man na ñu ni ismu lisara la ñu ni waaw tay ñu ni la zaraf la nga ni lool na mu mëna am dej mëna ismu lisara ñun la ñaari bor yu bokul ndax dar fi yegi bi nisbati lil amil al waqi fi te da nga nan jalastu huna ah kon fi zaraf la pour sa top amma bo bëgge nak baye teewul tamyizam deug moy lisara ndax du ci jog mukk la bi nisbati li shay'in ndax te bone huna rek dal ngay joxagn ni barab bu jege la soone hunalika joxagn nga ni bu sare la te du te moy zara hunaka budé ci ni ibnu malik wax nga xani ñaari martaba la def tu sare na waye amna ñu ko def ñett nak ni amna bu digg doomu bu kaab gi dikke andul ak lam mutawassit la bu dikul ngani huna rek jegena sone hunaka dig domuna sone hunalika sorena waye ibnu malik day jari martaba rek la dafa am dal xeyna lolou lañu gën wëral jombul nga xamni so xasse doli kaf malam den wasil li bu'din ariyan min ha'i bil kafi lil khitab la lin na'i mune wasil jokal li bu'din pour bo beugé sorel ki rek denga nanga jok denga ariyan lu raflewu min ha'in
dengale ci ha amma bu fekke ismu saaji mangi and ak hayitam bi niki nenga ha huna ba nopi neena kon bul ci jok kafu khitab gi ñuy bëgg wax waye bu de ariyan min ha'i wala nexe jok ci kafu khitab kaf ga nak lu muy doon lil khitab khitab bi tax de wala lin na'i manam doodul sore ga manam kafu khitab la doonul lu sore ndax denga mana dafa am ñuko bëgg sorel am ñu ni mutawassit la waye mom neena kafu khitab rek la kon mom dafa yemale soone hunaka taxut mu sorel ko kon bokul ak mom saxli ibn ali bam denga wa kawnaha denga li wax mana bone huna man gani hunaka waye bo ci budul ari minha khana ha jok ngani ha huna bulni ha hunaka likathrati zawaid kon zawaid yi day gëna bare ci sanu bat bi mota ha huna kabko wa kawnaha ma'a al-mujarrad kathur mana kawnaha neku haagi ma'a al-mujarrad andak luñu tajrid andula kaf gi kasura mo bare hunaka dal mo bare manam ha hunaka dal budé amid nadir lay bo xane ken du ko ra wa ma siwahu bu fek lu andulak nak ludul mujarrad ci kaf ay denga dona laminti andulak lam qad nazura neewna ñu diko bolé ma siwahu moy ludul mujarrad niki da nga ni ha huna def ci hay tambih ba yegal su fekke lam dikut koku day jokk ko ci nazrun ay qalilun wa da'ifun kon ha hunaka ken waru ko roy ndax nazru mo dafa bolé qilla ak du'f ci arabiyya amma bu lam dikke nak bu don ci zaitam bu lam dikke ha gi dotu dik ken man nga ni zaka man nga ni zalika man nga ni hada waye bulla man nga ni hada kayit nak wala ahla hada ka tiraf al mumaddad waye bu lam dikke ha gogu mom dotu man ken du ni hadalik ndax koku zawaid yi dan day bare ba zarek fi ne ko nga andi ha ñu nan det na way nga andi lam ñu ni det na way nga andi kaf yoy kon bon bu lam gi dikke dal ha dotu man ñew su dikul nak dana man ñew wa ma siwa hudun la min qad nasr su fekke ni du mujar xana ha gaangi ci waye lam dikul ñu der lu ci kaf niki ha hunaka fad nazra neewna te doya dina ci arabiyya waye nak kem tere wu ko mutlaq ngani mawsulu lismi muftaqirun lisilatin wa aidi tabaqahu almawsul duna jahi almawsul moy lan ismu mawsul lan waxu nu mawsul harf mawsul ismu mawsul muftaqirun moy lu ajo lisilatin ci sila te jumla lay don balu yor manam jumla sibu jum wa aidin ak aid sim ju ajo sila ak aid ay jo xani tabaqahu day depo mom budé gor gor la budé jigen la budé ken budé mbolo koku modi al mawsul kon bula nexé def mawsul muy mubtada gan al mawsul muftaqirun li silatin wa aidin tabaqahu duna jahidin ci ludul ku koy wedde mawsul harf sila lay ajo waye ajo wul aid sila moy jumla gi nga cey dole asa an yaquma zaidun setlo anji mawsul harf la jumla mana yaquma moy silam waye aid newu ci damir du ca del ndax rujoo lismi moy min alamati lismi rujoo damir koku khasun la bi lismi damir lism dong la damir di delu ci mom damir du dolli ci fiil du delu ci harf motax kon sone aza an yaquma ben damir bu delu ci an amut ndax anji yu awwalu bil masdar ma'a silatihi dafa melni da nga ni asa qiyam zaidin minhu bok na ci mawsul ladhi batu ladhi li mufradin mudhakkarin moy aqil moy ludul aqil wa billati wa unsahu jigenu mufrad harin aji yelo la billati ci batu lati
مطلقا لو ام خل ولا لو كو نياك اللذان غناو قال لذان اسم موصول للمذكرين نيال نيار يونيو خاني اي غور لا الرجلان اللذان جاء دنگا كذلك نونو لتانيت للمؤنثين نيال نياري مؤنث المرأتان اللتان فعلتان قبل جمع الذي جمع الذين معنى الاسم جي نترل موي جمع الذين داخ نغا خامني نغا خامني الاسم جي نوي بنال سونو لا تيا وخه اي تزنيا جموت معنى ملو دو نغا تخ نوي وخ تدغ ووتن نجي هذان ان هذان امنا ني تزنيا لا امنا ني ديدي دو تزنيا صيغه وضع على صوره التزنيه ديكو لي راب لي رابو تزنيه ayal buñu né du tasniyat liraba mo ngi liraba tasniyat né rodé jam'u alladhi ay alfaz la dana don alula de nga né ula bi ma'na alladhi waxnu ula bi ma'na muannas alawwal de ula du am waw ula ñi nga xamni jaa dikna arijal goor ñu alula ñi nga xamni def nañu nangam ak mag melni lati nga wax de nga عرب نينا رأيت بني عم الأولى يخذلونني على حدثان الدهر إذ يتقلب إسنا سنة دون باي تخيير الأولى نينغا خمي أي قول لن بمعنى الذين أنك نون الذين خم ينكني مومتم وجد جمع الذي وجد فكنا نكو مي الأولى ولا مي الذين وللتي دينغا نيالنا التي لورا دون جمعهم لاتي واللاتي ياتين الفاحشه جمع التي لا مانان مجازا نوتديكو جامو دال مو يور مانام مbolo ولا لواتي من اللواتي اذا ما خله صدق صدق صدقت يشفي مضاجعها شم وتقبل ابدا فاو نو ودون ياين ولا مو نياك اندك يا نيكي لاتي رك يمج lolu lugha arab nanguna lolu wala wa dana don lawa denga lawa bi maana jigen nga xamni kum lati rek lolu amna ci lako arab gis nga tere bi day fek da fay melni mom da fo koy jema motale yenen talif yiko jekkon manam ay deset yo xamni ku melna ibnu malik yoy ba muy talif yi dafa tan yi nga xani mo fasaha arab yoy rek ci bare mu andiko inde manon na lim yi te mo jitu ki waye muhtar ibn buna ganaw pour di motali mom lolu adam la ci fumu talife lolu tax rek mu motali fortu yi yef nga xamni fi ngi koy jange nga koy mujjé dégg ba chevalier di ñu la ci jong ci mujjé gis kenn du ko jëfëndiko so jéké di wax yoyu kay ngeen lezi wax waye nak pour motali nga xamni li lepp ngi kena ci waxi arab rek non lawa lawa idana ko don denga de lawa'i ci na ndam bet bi neexon da sax shahida mar am du ci ñak muy am denga wala wa dana ko don lawa'i dana ko don ma nga ni ya nisa'u allawa def nañu nangam wala lawa'i def nañu nangam wala don wax nañ ci bit wa kanat min allah لا يغيرها ابنها اذا ما الغلام الاحمق الام غير وكانت لو سونيكنا من اللات جيجين نيغا خاني دا فا ميل داغي من اللات ني لا دون واي نا سين بين دي داغا خامني باخول دي ندمي تول نياري خيت لا نص اك مشترك نص ما لا يحتمل غيره لن دون لاي مانا جامتال كين دوكو جامتال وكو امنا شي اسم موصول الذين منوكو جوخ لودول مبولوم ньо خاني اي غور لاي لو دغ الذي منوكو جوخ لودول كو خاني كو غور لا اما ام خيل اك با نياك خيل نك كوكو موم فالي ووكو ووتنا الذين شي لول وايي دال الذي كوي غور تي كين رك نغاكو من كوكو نص لا وايي نك امنا شي يو خاني ньо مشترك لاي budé kenn baxna buy goor baxna buy jigen baxna buy mbolo baxna koku nak ibn malik neena waman wama wa al
تساوي ما ذكر نيت لا سي تود موم دغ كي نك نانا لولو نك تلا ني مني من ما واي ذو وذا والالف ولام كالمذكور طرا تعرف مبتدا اك يمو سي اتف دغ بولا نيهي ني جمله تعرف موي خبر جا كالمذكور اجوجا غاني من مي دي اك ما اي اسم موصول لا يتد دي اك ايو اك ذو اك ذا بوني تي ماذا صنعت اي ما الذي صنعت ما اسم الاستفهام ذا بي اسم موصول لا دول صنعت مودي سلام والالف ولام الف اك لام دغ خمغا وصفه صريحه صله الكل وبوبا صفه موي دون سوني جاء الضارب امرا الجوجو اسم موصول سلام موي اسم فاعل سلاسي سنكو جيسي نك مون غنيم داريبو دنجكو تارا واي فك نا نك حقيقه بو سيتي دو حرف الج حرف دو الاسم لا الاسم لا دو حرف اسم موصول واي صفه صريحه اسم مودي مودي سلام موم لا ني ولا لفولام يي نولم تعرفو ديس نالين خام كل مذكور نكم بولم يي ني تود تران ييب سودي كين نيوم ني كو سي جيل كين كو غور كين كو جيجين اك ديغا ñaar ak ñett ak mbolo ñoo ci ñinga nga naan tay jaa man qama nu xani genn goor la waye boone jaa man qab jaat man qamat nu xani man legi genn jigen la jaa man qumna mbolom jigen la ha baba muy jaa zo nonu ismu ja koku nak ci lughatu tay in lay doona ismu abi wa jaddi wa biri zu hafartu wa zu tawaitu mana wa biri allati hafartu wallati fofu mu anas la fi sax waye mom gor ak jigen ak yep lay waza wala lif wala mud nonu jaa alqaimu wala alqaimatu wala alqaimina wala alqaimuna deng alqanituna walqanitati الجي موي اسم موصول ده صفه سي موي سلام وصفه صريحه صلاته انما يجوز حذف ما علم موصولا او بسم الله او وصلا اتم وانما يجوز دو دغان نك دار لودول حذف ما علم حذف لا نيو خام واي لو نيو خام موي موصول موي سلسه muy aid ja kenn du ci xalaf dara fuñ ko xamul waye nak buñ ko xamé dagan na xalaf moy mawsulan muy mawsul du deug ne amna way kat buni ci bu jeuk xamna du ci ahdu sahaba lay wara don xey aman yahju rasulallahi minkum wayamdahuhu wayansuruhu sawa'u aman yahju aman ndax ka nga xam ay ladi يهجو ده خاص سلا سانغو كين حذبكو رسول الله منكم تي ين اك ومن يمدحه ومن ينصره مؤسف موصولي باي فسلسا ويمدحه وينصره ديكي كوي غاني بوكو تك كوي تاغ تيملي امن يهجو ومن ينصر ومن يمدح سواء لا سكون نيار يي مجي حذف ناني سين سلا مون تخ موني مو لونو خام مان غاكو حذف سو بو موصول لا نيكي شاهد يوي او عائد لا ولا عائد نيكي هذا الذي نخكي موي كغا خاني بعثه الله رسولا راه هو جدي كل هذا الذي بعث الله رسولا او وصلا ولا موي سلا نيكي نحن الاولى nun noy ñinga xani neewal na la ula moy modon jamul ladi muy damu nak nahnul ula fajma' jumu'aka thumma wajjihhum ilayna nun noy alladheena ñinga xamni andil sa mbolo ah lolu du wax alladheena urifu bishaja'ati nun noy ñinga xamne ñepp xamnu nok jambar legi boy bo andi sa lel rek te andali lolu la bëgg nahnul ula فاجمع جموعك ثم وجههم الينا لولو موي معنى وانما يجوز داي دغان
حذف ما علم خم لنيو خم سيبو موصول لكي مثال مجيك ولا عائد ولا سلة موصول حرف لندون أخلب موصول لزملة موصول حرف أم موم نكسل اللي أم قوايد أم عائد أن تلا أن تلا لو دانا تبوك أيتان أن أك أن أك لو يويو نكي مثال بني يعجبني أن تقوم عندي حرف لا وخاني حرف موصول لفوق جوكتي تقوم منك سكو دفعي